salaamualeykum sang bi maa ngi lay nuyu di la nemmeeku bu baax a baax. kon tey nag xam naa sunu vidéo du gudd waaye vidéo la bu am solo. yow mi nga xam ne dangay tukki bu gàtt te mën naa am fa nga jëm mbëj amu fa. mbëj nag mooy courant, kon fa nga jëm amul mbëj moo xam ne xëy na bu jollasu gi jeexee di nga ko fa mën a yeccaat. bu boobaa nag mën nga wàññi doole ji nekk ci jollasu gi, ndax jëfekaay yi ngay gis nii, jëfekaay yii bu ci nekk dafa am lu muy jël ci batterie bi, maanaam lu mu ciy ngacc. waaye bu boobaa mën nga wàññi doole jollasu gi mu mel ne dangaa yor jollasu jëkk ya rek. xëy na nag di nga mën a jëfandikoo tuuti ci mbali jokko yi. bu boobaa nan ngay def ngir wàññi doole jollasu gi ngir jëfekaay yi duñu ngacc, nga xam ne day mel ne geneen jollasu gu ñu dëxëñ ci biir moom ngay jëfandikoo. bu boobaa nag li ñuy wax mode sécurité, wala léeg-léeg am jollasu yoo xam ne mode d'urgence lay bind. waaye lu mu ci doon it boo koy jëfandikoo fi koy taal, fi ñu koy taalee nga naan nacc, mel ni da nga koy bëgg a fay, da ngay mel ni ku koy bëgg a fay. niki nii ma def bi ma nee nacc, nga xam ni boo laaloon bi ci kaw day fay, boo laaloon bi ci topp nag day fay tàkkaatal boppam. waaye bi ci suuf laala lalloo, bu dee loolu nga bëgg a def, bi mujj ci suuf bi gën a suufe bu xonq bi moom ngay laal, ñu bind fa mode urgence. boobu nag boo ko laalee, bu boobaa xam naa su ma ko laaloon day yàq lii may def, waaye boo ko laalee jëmmi wooteeg wuyoog tuuti ci WhatsApp xëy na nga mën koo jëfandikoo yu mel noonu, nga xam day mel ni jollasu yu jëkk yi rek nga yor. kon yow mi nga xam ne da ngay tukki bu gàtt te boo yaxanalee sa batterie du yàcceeku, kon del jëfandikoo lii boo jàppee yoon wu mel noonu. loolu rek moo nekkoon vidéo bi. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.